alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Seydi El Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu daanaka ci li mu bind bari na, waaye boo xoolee bi nga xamante ni mën nañ ni moo ci ëpp bayre wala moo ci ëpp ciwte moo di xilaasu dahab fii siirati xayril arab. li ko waral nag mooy nit ku nekk ca métier ma nga nekk wala matière ba nga nekk ba nga ca gën a bëgg mu nekk sa point fort, soo sa amee du yem ak leneen. ma jox la ci benn misaal, mi ngi mel ni ki koo xamante ni moom uude la, defarkatu dàll la, nga jël ko yàlla may ko ci xarañ mu mën a defar lal, mën a defar lu nekk, waaye bis bu defaree dàll rek dina wuuteeg yeneen yi. loolu lim lay signifier mooy que ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ko Seydi Hadji Malick teg ak lam ko liggéeyal yemul ak leneen. bi si desit mooy nit bu dee defar téere dafa am benn martaba, benn maqaama bu muy toll, bu muy tooge. léegi nag foofu mu tooge dafay jouer ci am bindam. mi ngi mel ni misaal tey boo doon jël ku def littéraire di def poème di way dara ci bi mu meree wala di way dara ci bi mu kontaanee, même mots yi muy utiliser ak situation ba dangay feeñ ci bindam. téere bii nag di xilaasu dahab, Seydi Hadji Malick bi mu koy taalif boobu mi ngi toog ci maqaama doon yonent bi, wiraasa boo xamante ni yonent bi nee woon na boroom xam-xam yi ñoo ma doon. kon moom bi muy defar téere boobu fekk na mu toog ci maqaama doon yonent bi salaa salaam. ba noppit fekk na mu toog ci maqaama al mahbubiya, mooy moom waxuma sax bëgg yonent bi, mais yonent bi salaa salaam moo wëlbatiku bëggal ko boppam. boobaat fekk na lépp luy ay leer yu war a jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fees na ci moom dell. moo tax téere bi mënut a yem ak beneen téereem, waaye mënut a yem ak laneen ci am bindam, mu di xilaasu dahab. téere bi nag ci jàngat ko li ngay njëkke mooy tur, ndax mbir boo ko dee jàngat wala pour nga xam ko tur ngay njëkk xam ba pare. misaal bi ma la siy jox, su ma la bëggoon a wax kan mooy président de la république du Sénégal, du ma la wax ne la dafa njool wala dafa xees wala dafa gàtt, dama naan la diw la, damay indi tur ba pare. su tur bi ñëwee ba nekk ci sa xel nag ma lay doog a décrire naan la lii ak lii ak lii la. moo tax tey xilaasu dahab pour nga dugg ci biir ba xam ni point yii ak lii la Seydi Hadji Malick di waxal, foog nga wax tur bi ba pare ak lu tax ñu tudde ko. parce que tur la nit war a njëkk a xam. moo tax yonent yàlla aadam ba ko yàlla bindee lan la ko njëkk a jàng, wa aadama al asmaa, tur. même liir sax su nekkee ndaw di jàng wax, tur lay njëkk a jàng. su demee nag ba nga xamante ni tur bi mokk na ci lay doog a mën a composer phrase. moo tax liir da ngay gën a mën naan la papa, naan la yaay, mama, ndox, naan. tur lay njëkk a xam. même ñiy jàngale sax buñ la dee jàngal langue vocabulaire bi lañ lay jàngal, tur lañ lay jàngal ba pare lii nangam la tudd, lii nangam la tudd, doog laa jàngal luñ koy composer. loolu moo tax nag kon balaa ñuy dugg ci téere foog ñu xam tur bi. mais du hasard. lan moo tax Seydi Hadji Malick tudde téere bi xilaas? boo demee ci dictionnaire arabe mu tànn fa ñetti lettres yi, muy xaa, ñu gën koo xam ci xaalonk, alxaaul mu'jama, ak laam ak soit. mu tànn ñetti lettres yi tudde ci xilaas, te mënoon na ko tudde sax borom tur bi tudde ko kitaabu Muhammad wala nanga, mais lu tax mu tànn tur boobu? tur boobu li tax mu tànn ko moo dina lépp lu nit di def ci àdduna pour mu am résultat, mën a am njëriñ, foog tur boobu ñëw. tey boo doon togg sax, togg gi pour mu mën a neex ñi lekk ko am jàmm, foog tur bi ñëw, foog xaa ak laam ak saat, foog xilaas am ci, muy hygiène bi baax. tisi boo ko jëndee bala nga koo ñaw, bala nga koo sol ñu naan rafet na, dafa am foo koy jaarale
mu coupe ko dagg ko def yim si def ba boo ko solee ñu ni est-ce que loolu mooy xilaas. tur bi même jaamu yàlla julli woor joxe azaka pour yàlla mën koo nangu foog tur bi nekk si muy xilaas foog mu sincère mu am njëriñ ba pare. or li muy am valeur li muy cher boo ko jëndalee soxna si wala ki ko war a jëfandikoo dafa am foo koy jaarale fa nga koy jaarale tàggat ko defaral ko kër defaral ko tëjuwaay ba ku ko takk ñu ne chaîne bee rafet loolu mooy baatu xilaas. kon foofu ci tur bi rek Seydi Hadj Malick mi ngi leen njëkk a xamal ci turu xilaas li nga si war a njëkk a jànge mooy lépp looy def na ànd ak ñaar na ànd ak sincérité na ànd ak cellete loolu lañ bëgg ci lépp. te it baatu tur bi muy xaa ak laam ak soot li muy signifié bokk na ci mooy tey boo doon nas li ñuy wax kurus wala ay per da ngay dajale per yi ba pare boo ko dajalee ba pare nag war koo ordonné bii jiitu bii topp si ba mu pare nga mën koo jëfandikoo. foofu lu tax mooy yonent yi bu doon ab càqa yàlla dafa yónni aadama yónni nuux fële yónni kii ñoom ñëpp mu mel ni ki dañoo tasaaroo. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo war a nekk buum bi nga xam ni moo war a nosle ne kii fii la charia am yam kii fii la war a jokkaloo fii ba résumé ko moo tax baatu xilaas dafay firi résumé tey wax lu mu am solo tant que intaaju ko génnewoo ci résultat ba nit ki mën a jariñoo ko mënul am njëriñ mooy baatu mu xallas lu ñu taxliis lu ñu talxiis loo xam dañ koo résumé ba pare. kon nga gis ni risaalaat nubuwa yi yonent yi ak diine yi yëpp balaa mu doon am njëriñ foog mu am conclusion boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tudde ko baatu conclusion muy baatu xilaas. kon lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy def tant que moo bi amu ci nit mu doon koo jariñoo boo jëndoon ceeb jël diw jël kimmasi jël yëpp teg tant que moo bi amu ci mooy toggoo ko la lu si nekk fa mu war a dem nga def ko fa ba pare yàq ko nit ki du ko mën a jariñoo mooy baatu xilaas. kon téere bi li ñu war a njëkk a jànge ci moom moo tax sax nit ki bu dee dugg ci diine baat bi tax ñi xam ni moom jullit la moo ko dugal ci diine mooy kalimatul ixlaas muy laa ilaha illallah muy baatu xilaas. yonent bi pour nga jariñ si moom foog baatu ixlaas ñëw foog nga bëgg ko bëgg gu sincère gu dëggu ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Omar ne ko mënoo maa bëgg wala sa ngëm mënut a dëggu fii ak sa bopp ak say waajur ak sa alal ma gënal leen moo tax alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukumullah maanaam tey pour nga jariñ si yonent bi foog mu gënal la sa bopp gënal la sa soxna gënal la sa alal gënal la say waajur. baatu gënal googu nag ba nga jox ko lépp ba deseeloo ko dara mooy baatu ixlaas baatu xilaas tamit dafay firi nga bëgg gu sincère goo xam ne boole woo ko ak dara. kon du hasard rek Seydi Hadj Malick jël moo bi tudde ko téere bi mooy turu xilaas. pour gagner du temps liñ si mën a développer bari na torop. ñaareelu point bi mooy ci ñuy def li ñuy wax luga muy littéraire ñi koy jàng ñuy def poésie dafa am lu ñuy wax riim dafa am lu ñuy wax baxar tey boo doon way dafa am foo koy teg pour way wi mën a normal. léegi baxaru boobu nga xam ni fa la Seydi Hadj Malick sukkandiku pour defar ci xilaas mi ngi mel ni rek xam nga boo doon togg lu nekk dafa am cin boo koy toggee tey boo doon togg kilo soom bi boo ko defee ci mbana day yàqu boo doon togg nag boo ko defee ci marmet day yàqu boo doon togg laax dafa am noo koy toggee. kon tey boo demee ci marché bi cin lu nekk dafa am lu mu war a togg boo ñëwee ci langue arabe boo dee way la ngay way ak na mu toll dafa am foo ko war a tege. kon tey fi mu ne nii boo jëloon baatu xilaas di ko way nga jël ko def ko muy togg dafa mel ni ki kon li ëpp doole ci lu ñu war a togg muy giléem wala dara boo ko doon defar di ko togg dafa am cinal boppam loo koy teg loo xam ne moo koy àttan. ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay mbiram ni mu mel soo ko dee way dafa am benn baxaru boo xam ne moo si gën a yell gën see jaatu mu tànn si ban baxaru muy basiyut mooy loo xamante ni dafa tàllalu ñareet nga xam ne dafa tàllalu ñareet ñëpp ci bokk yam te ku ne mën nga see jariñu. baatu basit ni nga ko mën a signifier mooy xam nga alquran suuf bi yàlla bëggee ñu bind ci kaw suuf daf koo bast daf koo tàllal xar mi mën see dund nit ki mën see dund garab gi mën see dund julli bi mën see dund
chrétien bi mën see dund xeer yi mën see dund te kenn du déranger sa morom lu mooy baatu basit. kon foofu Seydi Hadji Malick mi ngi lay wanal ne dimension yonent bi sallallahu alayhi wasallam dimension la boo xam ni jéggi na personne jéggi na chose jéggi na mala mooy wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ak wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas. xam nga bi yàlla ne wama arsalnaaka illa rahmatan jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko est une clémence muy rahma mu yërmande daf koo melal ci alamin parce que rahma boobu jullit ak xarak malaak chose ñëpp si jariñu kon alamin mooy univers bi lu dul yàlla yaa ngi ci biir alamin. mais bi mu jëlee yonent bi nag ka missionnaire bu war a ñëw naan la defal bàyyil dafa ne lin naas parce que xar kenn du ko digal julli garab kenn du ko digal koor. kon rahmatan lil alamin mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rahmaam yàlla daf koo bast daf koo tàllal ñëpp si xaj. moo tax Seydi Hadji Malick bi muy woy yonent bi mu taamu baxru mu ñuy wax baxru basit pour wane ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbiram dafa tàllalu passé na Asie passé na Afrique passé na Arabe passé na nit ku ñuul passé na xar passé na mala passé na ngelaw. kon du hasard mu jël moom Seydi Hadji Malick baxru bii di basit tëgg ci xilaas parce que dafa am lu ñuy wax al muraat fi nadir lil ibara mooy nit ki boo dee wax da ngay fexe ba li ngay wax mooy ak baat yi na méngoo ak sens bi. ma jox la si benn exemple toog jalasa dina firi toog qaada dina firi toog mais jalasa toog bi muy firi mooy toogaayu noos di waxtaan di naan attaay di kaf di ree mais qaada toogaayu xare di xeex wa id bawata maqaida wa id gadawta wa id bawata li maqaida lil qitaal ñu baal ma ci aay bi maqaida lil qitaal ci xeex dafa ne qaada toogaay la parce que toogaayu xeex dafa metti mais toogaw yonent bi nag dafa neex wa idaa qiila lakum tafassaxu fil majaalis gis nga jalasa kon toogaw yonent bi leer ga di jolli jàmm di jóg na muy neexe moo bi firi toogaay boobu dafa neex jalasa gis nga ni mu neexe mais xare dafa metti moo tax moo bi xoola qaada boo ko doon répété lu yàgg sax mën nga wàcc loolu pour bëgg laa xamal ne la li ngay wax dafa war a méngoo ak sens bi. waaw tey boo doon moo tax basit bii mu def xilaasu dahab moowu basit li muy signifié dafa méngoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbiram a tàllalu yemul ci xeet yemul ci race yemul ci réew yemul ci nation yemul ci nit yemul ci jinne. boo jógee foofu nga ñëwaat jàngat ci li ñuy wax fin muy riim tey boo dee way dafa am xaraf boo koy daanele masalan tey am na téere bu ñuy wax nuuniya am na boo xam ne laamiya la am na boo xam ne bu nekk la mais moom ci xilaasu dahab moom Seydi Hadji Malick dafa ñëw daanele fin bi miim xaraf miim moo tax sax bokk na si turi xilaas yi bi ci gën a siiw ñu koy wax miimiya ndax miim gi mu jeexee. lu waral loolu boo xoolee ci langue arab ñaari lettres yi moo gën a mën a nekk lettre la ñuy wax confirmation nga xam dafay confirmer wan ni lii moom lu leer naññ la lu jaadu la lu ñu war a jàpp la muy nuun ak miim moo tax sax boo xoolee ñaari téere bi si gën a siiw mooy nuunu yaa ak miim yi nga yow dégg moo tax boo demee ci alquran riim bi riimu alquran yenn saa yi mu jeexe xaraf bu ne mais boo xoolee ñaari xaraf yi moo ëpp yu mu jeexe ci alquran muy nuun ak miim aay alquran yi boo ko doon xool fin wu aay lettres yi mu jeexe ci alphabet bi ñaari lettres yi si ëpp nuun ak miim ma jox la si benn exemple boo demee ci alquranul karim ci suuratu Maryam bi Maryam amee doom ñëw ñuy discuter ak moom ndax yaakaar na ni comme amul jëkkër warta mën a am doom ñu naan ko yaa uxta Haaruna maa kaana abuuki imra'a sawiin wa maa kaanat ummuki baghiyan di discuter ak moom discussion boobu xarifu alif la jeexe baghiyan sabiyan alif la jeexe parce que alif boobu alifu layyin la ndax booy discuter ak nit ki sa wax dafa war a nooy pour solution génn mais nag boo dee joxe ay ordre pour wane lii lu leer la wa anna hada sirati mustaqim fa'buduhu wa anna hada sirati mustaqim gis nga bi discussion bi jeexee ba yonent yàlla Isa di layal boppam ba discuter ñoom ba pare la mu jeexale dafa ni wa anna hada sirati mustaqim léegi nag discussion amatu fi ordre bi wàcc ne lii mooy décision bi mooy lii mooy sama yoon wi ma yàlla teg pour nee na ngeen tegu ci pour jub foofu ba muy jeexee dafa jeex xarafu miim
pour war a ne léegi solution am na. lu tax loolu mooy bu njëkk siira buñ ko daan jàng daawoo gis solution boo mën a jàpp ndax kii day ñëw wax lii kii ñëw wax lee kii ñëw wax laa téere bu boo jàng tey ci siira bu ëllëgee boo jàngee mi dafa mel dafa weddi morom ma. léegi nag genre balbala yooyu mooy wuute yooyu di jaxase taalibe Seydi Hadji Malick ne kon xaaral ma dugg ci langue gi jël benn téere boo xamante ni jël li gën a wér li nga xam ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañ si te dina jariñ nit ki ma jël ko muy baatu miim. tey bu ñu doon discuter man ak yow ñu dem ba solution am bu ñuy jeexal solution boobu cachet bi ñuy door xarafu miim lay doon waaw. moo tax sax boo xoolee li ñuy wax naan al mbooloo mooy doole xaraf bi nga xam dafay ñëw di taxawaayu boole mooy xarafu miim. ma jox la si benn exemple turu yàlla yi yëpp benn ci ëpp doole te mooy turam bi nga xam ne mooy ismu daat muy Allah. yeneen yëpp ay sifaat la. tey boo bëggoon li ñuy wax muuraake nga xam ne dangay amaale gerte amaale suukar amaale cere en même temps ci benn mbir mi ci baatu Allah nga koy amee mais kañ nga koy amee foog nga jël xarafu miim ba dugal ci. tey boo nee Allah rek la yoonu razaq nekku ci yoonu xafaar nekku ci yoonu tawaab nekku ci mais boo nee allahumma dugal ci miim gi mooy 98 tur yëpp ñu ngi ci biir miim gi waaw. moo tax tey boo nee allahumma rek dafa mel ni ki mi ngi mel ni ministre bu nekk mais premier ministre moo ko waa fi yëpp te yow boo gisantee premier ministre rek loo soxla éducation mën na la see taxawal. santé mën na la see taxawal mbay mi mën na la see taxawal mais ministre de la santé boo waxee moom ci wàllu éducation naa la yoruma ko kee ko yor. tey boo bëggee latif nga dem ci latif boo bëggee jéggal nga dem ci xafaar waaye nag boo bëggee ko li ñuy wax clé caabi boo xam ne partout la boo ko tijjee mu tijji yëpp foog nga dem baatu Allah mais na nga ko fay demee da ngay jël miim nga teg fa muy allahumma. kon boo nee allahumma rek mbooleem luy turu yàlla yi nga xamul yëpp mi ngi ci biir miim gi taxaw na ci décision. moo tax loolu tax salaatal fatih garaaw moo tax mu commencé allahumma. kon du hasard Seydi Hadji Malick jël xarafu miim bi pour bëgg laa wan ne la mbooleem yonent yi passé woon seeni jaar-jaar yi nga xam ne war na laa amal njëriñ seeni mission bi nga xam war na laa amal njëriñ seeni jikko seeni doxalin jërutul nga di ci sonn mi ngi ci miimu Seydina Muhammad gi waaw mu tànn miim. nga jóge foofu ñëw ci jàngat ci téere bi li ñuy wax al bidaaya wal ibtidaa. al bidaaya wal ibtidaa xam naa nag olof baat yi moo riisul ba doo ko mën a xam noo koy tàqale mooy li ñuy wax commencement ak tàmbaliment. ma jox la si benn exemple tey boo demoon ci alquranul karim alquran dafa am al bidaaya am al ibtidaa. tey boo jëlee kaamil alquran bi bidaaya bi commencement bi côté droite mi ngi commencé fatiha ma nga yem minal jinnati wan naas waaye boo ko dee jàng min xaysu tartib an nuzuli kañ la alquran wàcc ak fan la njëkkee wàcce da ngay daw lu bari ba ci saaru na iqra. kon iqra mooy ibtidaaw alquran fatiha mooy bidaayatu alquran. ok kon baatu iqra moom la njëkk a tàmbali ci alquran mais alquran nag fatiha moo si jiitu njëlbeen akuk tàmbali wax kay njëlbeen akuk tàmbali. léegi loolu li nga si xamee mooy baatu xilaas tamit ci téere bi comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fay wax te yonent bi dafay taxawaaye alquran ndax Aïcha si boppam moo ñu ko wax bañ ko laajee ku yónni dafa ne kaana qur'aanan yamshi alquran la buy dox kon yonent bi alquran la. comme alquran nag dafa am njëlbeen ak tàmbaliment yonent bi muy bind si moom Seydi Hadji dafa am njëlbeen am tàmbaliment moo tax ci baatu xilaas bi boo ubbee téere bi yaa ngi commencé alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami waaye boo dee jàngat ci histoire fan la xilaas commencé wul foofu mi ngi commencé bi xawsatin da nga daw lu bari ci biir xilaas doo koo gis bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun shaatun lahu xamru udda fala tahimi. lu tax loolu mooy Seydi Hadji Malick dafa toog di jàngale benn téere bu ne qurratul absaar ci wàllu siira xëy na sax moo xawoon a gën a jege ci yenn wuute yi ci siira waaye terewul moom itamit dafa bëri woon yoo xam ni dafa wuute trop mu di ko jàngale moom Seydi Hadji Malick ñi ni góor gi Malick Sarr la ko doon jàngal ñi ne góor gi Malick Gaye daal am na werante waaye al muhim mooy daf doon jàngale siira moom Seydi Hadji Malick ba agsi si téere boobu téere bi ci bi muy wax ñaata jur la yonent bi am
mu am si benn xar moo xam ni dañ koy wooyee ñaari tur comme tey man Ousmane Ndiaye mu amoon tur ñu koy wooye Ousmane Ndiaye ñii di ma wooyee bàcc comme bàcc ak Samba ñii dañuy wax bàcc ñii di wax Samba te pourtant bàcc mooy Samba léegi rawsatun ak raysatun léegi rawsatun am na ñoo xam ne waaw ci langue arabe yaa lañ koy def am na ñoo xam taqlibul yaa waawan am ñoo xam ne am na tey dëkk yoo xam boo fa demee bàcc la ñuy wax am na dëkk yoo xam te ni Samba la ñuy wax léegi nag moom borom téere bi muy lim juru yonent bi sallallahu alayhi wasallam tur xar mi nga xamante ni am na ñaari tur ñii di ko wooye lii ñii di ko wooye moom mu juum sa yaakaar ne ñaari xar yu bokkul la Seydi Hadji Malick ne tekk ba yàgg daal di jóg daal di ko dafa mel ni borom téere bi dafa juum ndax xar mii moom ñaari tur yi ndax boo ko joxee ñaari xar lim ba day ëpp daal di te bokkoon na ci système mu Seydi Hadji Malick ni muy jàngalee li ñuy wax maa kutiba xarra maa xufida farra da koy daal di bind tënk ko daal koy tënk daane bi rawsatin du'iyat aw gaysatun yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi bay boobu mu njëkk ci xilaas daal koy bindal ki mu ko doon jàngal jox ko ñooñu nag biñ demee ba guddi jot ñoom ñoo wëlbati ko ñëw fekk Seydi Hadji Malick mu toog ñu nuyu ko ne ko Maodo dañoo bëggoon daal comme siira yonent bi dafa bëri ay werante da ngay dem ba doo xam booy téye ndax téere boo jàng tey bu ëllëgee nga dal ba sa des mu weddi la ba sa des te yow niñ la gisee àgg nga ci martaba li ñuy wax martaba ilmu luduni maanaam nit ki day toll ci xam-xam foo xam ni moom dañ koy orienté dootul waxati bakkanam mooy wamaa yantiqu anil hawa kooku martaba la boo xamante ni boroom xam-xam daf fay àgg te yow Seydi Hadji Malick toll nga foo xamante ni lépp loo xamante ni lu wér la yàlla xamal na la ko dañoo bëggoon nag nga résumé ñu ci siira yonent bi loo xam ne dinañ si mën a téye leen na alhamdulillah daal dina dugg ci géew bi daal di commencé alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middinaa bi wujudi badri dil qadami kon bidaayatu xilaas ak ibtidaawul xilaas bokkuñ mais nga gis cohérence boobu alquran am bidaay ak ibtidaa xilaas mi nga xam ne mooy yonent bi di incarné alquran am bidaay am ibtidaa te boo xoolee commencement wu alquran ma nga ca lawxul mahfuz kenn xamu ko woon commencement ci wàcc bi di xaaru xiraa Seydi Hadji Malick tamit commencement defar xilaas bi ci ay taalibeem la ci suuf yi mu ko doon binde mais commencement defar ga lu jiitu yàlla di bind ñëpp la woon moo tax mu commencé ko dil ijaadi pour bëgg leen xam ne xam-xam bi may tibbe pour mën a sukkandiku foofu xam la yonent bi du xam-xam boo xamante ni bu ñu créé la lu njëkk nit di ñëw la kon ca alquran ca bidaaya ba lawxul mahfuz la ibtidaa bi xaaru xiraa la xilaasu zahab ibtidaa bi ca daara ja la ci ndongo yi jàng ca tiwaawan waaye bidaaya ba ca lawxul mahfuz la waaw moo tax ne alhamdulilah dil ijaadi wal qadami mu middinaa bi wujudi badri dil qadami waaye foofu it loo fay gis xam nga tey nit dina bëgg ne man ka damaa bëgg a togg ceebu jën te fekk na amagul ceeb amagul jën amagul diw bi demee ba bëgg ko pare nag day dem wuti ceeb wuti jën wuti nàngam bokk la ki nga xam ni dafa bëgg togg ceebu jën te ceeb am na jën am na li war a ànd lépp am na day am ci bindkat tey nit dina bëgg taalif benn téere comme tey man ma bëgg a taalif ci yonent bi te li ma bëgg a taalif ci yonent bi aw ma ko bi ma demee ba bëgg ko nag ci laay dem wuti ay téere wuti ay maraaji dugg si bibliothèque yi dajale yooyu yëpp taalif bokk la ki nga xam da ngaa bëgg a taalif te fekk yow bi nga bëgg a taalif li nga war a taalif dajale si yow ba pare Seydi Hadji Malick nag moom bi mu bëggee togg ceebu jën dafa fekk mu am ceeb am jën am lépp te doon xaar ñu ne ko toggal rek foo la loola koy xamal mooy tey fi nga koy xamee mooy baatu alhamdulilah gi mu commencé ci xilaas waa tey booy commencé di liggéey dara bismillah nga war a commencé boo paree na alhamdulilah waaye du commencé na alhamdulilah kon da lay wóor ne li ngay commencé mi ngi fi moom mat na ba pare yàq ko rek a fi des kon baatu alhamdulilah ci xilaas alhamdulilah dil ijaadi wal qidami moo lay xamal ni kon yéen bi ngeen bëggee ceebu jën fekk na togg naa ko ba dugal ci frigo bi lal leen rek ma indil leen moo tax mu commencé alhamdulilah pour wane ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne yéen li ngeen di sàkku si pour ma leeral leen ko si yonent bi def na ko sama dënd sama bopp ba pare du ma dem di ubbi ji ab téere pour jële ko fi mi ngi ci man damay bind rek mu jeex waaw mooy baatu alhamdulilah dil ijaadi wal qidami
bi si des itamit mu ñëw ci bunt yi tey boo xoolee buntu xilaas téere tey da ngay gis ñu nekk comme lu mel ni boo demee ci bur dafa nekk fukki bunt ak ñaar ñii ne fukki bunt ak benn moo tax tey buñ dee gàmm fukki bunt la ñuy gàmm fukkeel beeg benn bi ñu noppalu ko gàmm bi si des comme fukki bunt la yeneen téere yi da ngay def ñuy def juróom fukki bunt ñuy def ñaar fukki bunt mais lan moo tax Seydi Hadj Malick jël fanweeri bunt boo jëmee xilaas fanweeri bunt la mi ngi mel ni architecte bi bu dee tabax kër da koy tabax naa fanweeri néeg laay def wala fukki néeg wala juróomi néeg bu si nekk néeg bi néegu gan lay doon néeg bi pour kii ak soxnaam néeg bi pour gan néeg bi pour xale yi pour nang bu si nekk dafa am mais moom Seydi Hadj Malick daf ko def fanweeri bunt yooyu lu tax mu def ko fanweer buñ ko waxee mooy ñetti fukk ak fukk parce que li tax loolu mooy moom bi muy ñëw di defar téere bi dafay jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bi muy jàngale yonent daf koy jàngale ci façon bu mat te weer nag pour mu mat sëkk dañ naan fanweeri fan weer moom weeru mat na bu ne weeru mat na kaamil na tey kat koor gi dafa kaamil mooy dafa mat fanweer te yonent bi dafay mat bi si desit dafa xaaj yonent bi ci ñetti xaaj te ñetti xaaj yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yóbbulu ci moromam bépp yonent benn bu si nekk yonent bi la mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca bam nekkee leer nga xam ne di leeru yàlla ak fa mu ko jaarale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee nit am ñaari waajur di dund ci société ak yonent bi ba ko Jibril indilee wax yi bi jox ko mission mu nekk yonent ñetti partie la bu si nekk nag mën nga jël fukki bunt muy fanweer kon nga gis ni li tax mu tànn 30 yi am na cohérence ak ni mu war a jàngalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag boo defee jàngat boobu ci buntu xilaas yi ci la ñuy duggee sax ci Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee ci xilaas xam nga jàngal naa la ci xilaas ci tur beeg yooyu noonu tey ne dama lay duggal ci biir téere bi waaw tey su ma la waxee ne la oustaz Nguer kat dafa ñuul xaw a am tuuti yaram loxo bi def nii ba pare nag damay ñëwal na la ci la oustaz Nguer na lii ak mooy jikkoom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Seydi Hadji Malick di bind ci moom di ko jàngale daf koo jàngale ci façon boo xam ni man mosumaa gis ku binde noonu ci nit jàngale ko ci façon boobu daf koo jàngale ci ñetti façon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci ñetti aspect yonent bi ka leer ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka leer dafa am lu mu jëriñ mooy yonent bi mu nekkee leer ci leeram googu lañ bind yeneen jaam yi moo alimenté àdduna moo tax àjjana am moo tax aadama am moo tax lépp am kon leer googu mooy leer gi nga xamante ni mooy at taaqa at tabiiya boo xamante dafay alimenter lépp pour mu mën a dox léegi nag leer googu noonu la Seydi Hadji Malick njëkk a jàngale bi mu paree nag mu ñëw jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka insaniyatu ko nit boo xam ne am nga ñaari wayjur di dund ci société bi mu paree foofu mu jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka missionnaire bu ñu jox risaala ak nubuwa mu war a représenter yàlla ci kaw suuf ñett yooyu kon tey boo xoolee ni Seydi Hadji Malick bind ci siira yonent bi bu yéeme la bàyyiwul dara ci yonent bi boo déggee sax da ngay dégg waxkat yi naan El Hadji Malick bàyyiwul dara ci yonent bi bàyyiwul ndax yonent bi avant muy nekk dara muy leer gi bi mu nekkee nit nekkagul yonent wax na ko bi mu nekkee yonent ba mu jeex léegi nag mais li ma lay bëgg ñi xam foofu mooy xoole bi muy jàngat yonent bi comme leer xam nga ci ban façon la ko jàngale da koo jàngale ci façon li ñuy wax filtré pour mën koo jariñoo dafa ni wa kaana muhtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llah fiha gayra muttasimi dafa ni yonent bi saasam bi mu nekkee leer yàlla daf koo jaarale ci fukki place ak ñaar jamono ba place amul mais pour mën a jàngale ñu ne ko lu tax loolu mu ni pour ñu mën a filtrer leer gi am luñ ci yokk am luñ ci wàññi ba mën a jëriñ mi ngi mel ni ki jant bi tey ñu ngi siy jariñu di si leerlu di si am courant di si am lépp waaye nag lan tey buñ la waxoon ne la courant bi jóge ci jant bi nga di si leerloo appareil bi nga xamante ni moo dox digganteeg jant bi
ba filtrer la war a gaañ ci jant yi ba jox la courant ba appareil boobu nga xam dafa filtrer loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy appareil boobu ci la yàlla di jóge ci moom ndax yàlla subhanahu wa taala moom mooy lépp avant dara léegi ci yàlla la jóge nag lépp nekk léegi nag suuf si nit ñi ñoom ñëpp pour ñu mën a jariñu ci yàlla léegi appareil bi nga xam mooy filtre la war a jóge ci yàlla nga xam ne àttunoo ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma jox la sax benn exemple bu gën a concret mooy alquran te du ci yàlla la jóge waxu yàlla la mais waxu yàlla xajul si nopp nit yàlla dafa wax nee na law anzalna hada alquran ala jabal la raaytu xaashian mutasaddian min xashyatillah benn aaya alquran rek buñ ko wàcc woon ci montagne toj ndax attunu ko waaye léegi lu tax xale bu am 7 ans di ko mokkal te tojul xam nga lu waral loolu mooy alquran bi ko yàlla di indi ci kaw suuf nit mënu koo dégg mais yonent bi mooy appareil bi filtrer degré boobu pour mën la see jox li nga soxla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu benn aaya daan wàcc si moom inna sanulqi alayka qawlan thaqilan benn aaya bu daan wàcc si moom bu ko fekkee ci kaw gileem gi day yës ndax attunutul degré yonent bi léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy recevoir aaya boobu moo tax yonent bi mën na yëkkati fukki montagne du ñaq mais benn aaya rek day ñaq ba siit ndax degré bi léegi nag aaya boobu bu ñëwee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy adaptateur bi mooy filtrer yooyu yëpp nag transmettre ko saxaaba yi ñu mokkal ko te duñ def dara lan moo tax aaya bu dee wàcc yonent bi muy ñaq bay crise ñu wax ko saxaaba bi muy reetaan kon filtré na ko ba pare mi ngi mel ni wëgmaan yi xewoon rajo yi xewoon tey wëgmaan bi boo ko jëlee branché ko ci courant bi directement day wëgmaan bi day lakk mais dafa am adaptateur mooy filtrer degré bi pour jox la li nga soxla kon yonent bi saa mooy adaptateuru yàlla ca lay jóge ci moom mu filtrer ko jox nit ki la mu soxla te du la gaañ. يا